li tax ñu tànn Dame Diop mooy ab dëkk bu fekkente ni nii mbooloo mi dañoo daje daal ni dëkk bi dañuy jiital kenn muy maire bi ñu teg ko ci kaw kooku ñuy jiital war nañoo xool ba xam am na jikko yu baax. heureusement bañ ñëwee ci penc moo xamante ne nii yaakaar naa ni ñi fi jël kàddu ñëpp wax nañ ko donc pencum Alxuraan la penc boo xamante ne nii jikko yu rafet jikko yu sell fi la fekk baax kon yaakaar naa ni kii tànn war naa xool bu baax ki muy tànn kan la. te comme jikko yi dafa am solo li jiitu ci critère wu est-ce que ñii xëccoo dëkk bi ñooñu jikko yi nga xamante ni mooy jikko yu rafet ba ñu war leen a jox dëkk bi mi ngi ci ñoom loolu mooy premier élément bi ñu war a déterminer ba pare voilà. donc ñu ne comme dëkk bi juróomi koy xëccoo mën nañ ni ñu bari ci ñoom d'accord nañ ni am nañ jikko yu baax ci liñ leen xamee waaw parce que le ministre Dame Diop bi nga xamante ne nii peut-être moom la ñu choisir comme exemple mooy kenn ku ne xam na ni boo tuddee turu ministre Dame Diop rek ñu ne dafa yaru dafa teey dafa def lii loolu mooy à l'unanimité seede bi nga xamante ne nii Diourbel waay yëpp seedeel nañ ko. kon critère bu njëkk bi nga xamante ne nii ci la ñu basé wu pour tànn maire foofu génn na mooy valeur mooy moral mooy éthique mooy jikko yi nit ki war a jikkowoo bañ war ko wóolu jël dara lu nit ñi bokk dénk ko. ñaareel bi critère mooy ki ñuy dénk est-ce que liñ koy dénk buñ ko dénkee am na xam-xam pour yore ko ndax tamit nit mën naa am jikko yu baax waaye li nga koy dénk xamu ko tey jii am na ñoo xamante ni bu ma tegoon ci seen kanam ab ordinateur mënuñu ko taal mënuñu ko fay parce que amuñu xam-xam muñ koy taale amuñu xam-xam muñ koy fay amuñu xam-xam muñ koy jëfandikoo kon yaakaar naa ni ki ñuy tànn ci deuxième élément bi dafa war a doon koo xamante ni nii am na xam-xamu yore dëkk bi. boobu bu ñu ko joxee dëkk bi du ñu réeral wala muy teg ñu ci yoon woo xamante ne nii du yoon wa nga xamante ni mooy jëmale njaareem kanam te buñ sañoon ñun ñëpp njaareem day dem kanam kon yaakaar naa ni deuxième élément ci li ñuy tànn mooy est-ce que ki ñuy tànn am na xam-xam pour yore dëkk bi. question boobu aussi ñu war cee répondre ñu ni buñ choisir exemple ki ñu jël muy le ministre Dame Diop yaakaar naa ni boo demee ba ci ab région bu toll ni région de Diourbel nga xamante ne nii ñetti département ñoo ci nekk. muy département de Mbacké nekk département bi gën a bokk ci département yi gën a rëy ci réew mi ak département de Bambey ak département de Diourbel région bi yëpp kenn nit rek moo fi nekk ministre muy ministre Dame Diop. kon yaakaar naa ni njiitu réew mi nga xamante ni moo nekk ci kanamu ñëpp nee nañ moo gën a am information ñëpp moo gën a xam ñëpp ndax ay renseignements généraux kon kooku yaakaar naa ni bu demee ba ab région bu toll ni région Diourbel mu tànn ci kenn daal ni kat kii moo ma doy moom laay def ministre kon ça veut dire que kooku li ñuy wax xam-xam li ñuy wax compétence mi ngi ci moom parce que bu doon woon loolu njiitu réew mi amul benn sens de ko. yaakaar naa ni ci ñaareel bi point bu fekkente ni dañuy xool compétence mooy maanaam ndax nit ki am na xam-xamu yore dëkk bi kon foofu tamit mën nañ ni moom jàpp nañ ni am na xam-xamu yore dëkk bi ndax njiitu réew mi tànn na ko tànnaat ko ci kanamu ñëpp xam gis ni def nañ fi remaniement ñaari yoon mu génn kon yaakaar nañ ni bu doonee côté boobu rek suñ xel mën naa dal parce que am na xam-xamu yore dëkk bi. ñu ni ñetteel bi kon mooy doon ban ginnaaw ba nga xamante ni jikko yi ma nga fa ginnaaw ba nga xamante ni xam-xamu yore dëkk bi ma nga fa donc ñu ni ñetteel bi mooy ndax am na ab programme ndax xam nga mën ngaa am xam-xam. mën ngaa am xam-xam waaye nag doo xam yoon wooy jaar mooy ndax am nga programme boo xamante ni nii boo ko présenté nit ñi daal ni ah man kat buñ ma joxee dëkk bi nii laay fas yéene doxale lii laa fas yéene def lii laa fas yéene def lii laa fas yéene def parce que nit aussi am réew boo koy xëccoo da nga war a am programme ab dëkk boo koy xëccoo da ngaa war a am programme te programme bi nga war a am nekkul dafa warut a nekk programme mu naxaate ndax wax programme yomb na. waaw taxaw ni buñ ma joxee dëkk bi danaa ko leeral mbalit mi fi nekk yëpp danaa ko jël am na loolu yomb na waaye ndax li ngay wax noonu c'est réaliste et c'est réalisable li tubaab di wax ndax lu mën a nekk la est-ce que loo mën a def la yow par rapport ak moyens yi nga am. donc mooy est-ce que programme bi nga xamante ni moom la ñu proposé est-ce que programme boobu buñ ci sukkandikoo liñ bëgg ci réew mi lu ci bari dana saafaraw donc loolu aussi c'est important mooy kii xëccoo réew mi il faut kii xëccoo dëkk bi il faut mu am programme boo xamante ni programme bu mat la bu mën a nekk la buñ mën a réaliser la bu mu am moyen yoo xamante ni da koy réaliser la parce que mën ngaa tënk programme mu neex lool waaye boo ñëwee bañ jox la dëkk bi fonds yi nga xamante ni moom ngay am di ko collecter ci dëkk bi du la permettre nga mën a réaliser dara donc loolu tamit njuumte rek lay indi kon yaakaar naa ni ñëpp gis nañ bërkaati démb bi ñuy def lancement wu
campagne bi le ministre Dame Diop ba jusqu'à présent gisuma keneen ku ko def lancé programme àndandoo tabax Diourbel comme wax na àndandoo tabax Diourbel tënk ci ponk yu bari peut-être occasion bi duma may détailler parce que mi ngi guddi programme bi ñu ko soxla mën nañ leen a jox këyit bi après ñu jàng ko wala ñu xool ñu leen ko jàngal pour ñu xam lan moo nekk ci biir donc bu ñu dem mën nañ fi bàyyi ñaari programme wala yooyu bàyyi Cheikh nga won ko ñooñ kon yaakaar nañ àndandoo tabax Diourbel boobu képp ku ko lire da nga xam ne lii kat c'est réaliste lii kat c'est réalisable kon ñetti critères yooyu bu dajee ñu gis ni moom daje na ci moom Dame Diop te am na ci ñoo xamante ni ñi xëccoo dëkk bi yenn critères yi dajewul ci ñoom parce que wax dëgg yàlla koo xamante ni nii dal nañ mais amul compétence amul yenn compétence yi mënoo jamono du neex ba nga nekk ministre mënoo nekk lu dul la population yi élire te amoo xam-xamu yore ko donc loolu ça peut poser problème cela veut dire que yooyu yëpp ay éléments la yu ñu mën a basé wu pour éliminer ay candidats ndax buñ ne ñett yi da ngay éliminer ba daj kenn waaye ki nga xamante ni dajal na ñett yëpp nag aussi wax dëgg yàlla mooy le ministre Dame Diop moom ñett yëpp dajal na ko waaw te comme dajal na ñett yëpp te ñun wax dëgg yàlla dimbali nañu kenn ci ñun ñii peut-être réerut ñun ñëpp ànd nañ suñu xel di ko jëfandikoo kon buñ nee leen bu ngeen joxee dëkk bi ministre Dame Diop dana mën a jëm kanam fi ñu bëgg mu yóbbu ko dana ko mën a yóbbu kon yaakaar nañ ni war nañ koo mën a gëm